yàgg naa di dégg ay nit di naan say kumpa la kenn xamul lu muy fekk ci biir mariage wax jooju noonu mosuma ko woon dëggal ba mu dégg histoire tey yii nii ndaxte histoire bi nekk na histoire bu doy waar loolu kon boog benn affaire laa la mën a wax bu fekkee da ngay tiit bul seetaan vidéo bi. salaam gars yi histoire bu mu leen di raconté tey jii moom nekk na histoire bu tiis loolu te mu doy waar ma préciser ko comme d'habitude histoire bi maa ngi ko jëlee ci Instagram balaa maa continuer bëggoon naa leen ñaan ni après vidéo bi ngeen dem abonné sama compte Instagram histoire wolof pour ñi ko xamul te en plus gis naa ci commentaire yi am na ñoo xamante ni bëgg nañu partager seen histoire il faut ngeen dem foofu noonu envoyer message bref comme ni ma leen ko waxee histoire bi doy na waar loolu te comme ko envoyé mu ngi tudd Bousso te bëggoon naa leen leeral ni que Bousso histoire bu may nettal nii maamu moo ko dund bu fekkee ne lépp leer na seen bopp pare leen ndaxte dañ voyage dans le passé maanaam day delluwaat ci ginnaaw léegi egg nañ 1981 jamono jooju noonu Abdou Diouf mu ngi soog a yéeg doon président te Sénégal jooju noonu wute nag Sénégal bu ñu xam tey ji wante am na benn affaire boo la xamante ni ba léegi ni changé wul wala même bu changé ba tey ji des na affaire bi nag nekkul leneen lu dul tëgg giir genre affaire yooyu noonu daal boo leen gisee ma leen di wax loolu parce que Mamou Bousso comme ni ma leen ko waxee histoire am Mamou Bousso nag mu ngi tudd Astou te jamono jooju noonu mooy bëggante ak benn waaye bu tudd Alassane waaye problème bi mooy Alassane seen waa famille ay géwél lañ loolu moo ko def géwél évidemment wante Astou seen waa famille ay géer lañ comme ni ngeen ko xamee géer yi dañoo xeeb yeneen xeet yi kon logiquement seen diggante mariage mënu fa am waaye problème bi mooy Astou dafa bëgg trop Alassane te seen relation dëkk bi yëpp ko yëg Alassane ñëwoon na saa kër ñoom yaay Astou waaye dañ ko mujj daax kon foog naa ni jaru saa maa ngi ko waa famille Astou ànd ñoom relation boobu noonu waaye comme ni ñu koy waxee mbëggal dafa fort après loolu sax Astou ak Assane bàyyante wuñ léegi nag papa Astou bu mu gisee loolu kon ko moom moo gën a jullite noonu la invité waa famille mu ne kon ñu maye neen rek waaye waa famille ñoom ñëpp a bañ lànk waaye heureusement wala malheureusement ndaxte xam naa suite histoire bi papa Astou mooy kilifa kër gi loolu tax lu mu ndogal rek force day am loolu tax quelque temps après rek mariage bi am Alassane Astou doon nañ jëkkër ak jabar léegi nag gars yi depuis sànq maay wax waxu Astou waaye ba tey waxuma leen dara ci Alassane xamuñu dara ci moom il faut ngeen xam ne Alassane du 100% sénégalais moitié mauritanien la ndaxte yaayam comme ni ngeen ko war a xamee géwél la dafa demoon mariage Mauritanie après quelque temps fa la dajeeg papa Alassane wante ñoom ñaar yàgguñu ñetti at après ñu bàyyante bref comme ni ngeen ko war a xamee Alassane ci relation boobu noonu la juddoo te malgré que papa ak yaayam bàyyante nañu ñaari famille yëpp la jege ndaxte Alassane yàggul lu mu ñëw ci yaayam matu saa ñetti at ndaxte ci papam lañ ko yaree dama leen expliquer lii yëpp pour ngeen gën a comprendre lu ci toog ndaxte Alassane après bu mu takkee Astou ci la décidé dellu Mauritanie ndaxte foofu rek la xam comme ni ngeen ko xamee évidemment que waa famille Astou ñoom ñëpp bañ nañu ndaxte ñu ne xamuñu kii fu mu jóge presque xamuñu dara ci ñoom à part yaayam bu fi nekk waaye famille bu nekk Mauritanie kon ni ma leen ko waxee famille Astou xamuñu dara ci ñoom waaye malgré que famille yëpp lu ñu bañ Astou pare na dem ndaxte moom jàpp na ne ci dëkk bi gars yi jàppewuñ leen nit kon ni ma leen ko expliqué woon jamono jooju noonu affaire xeet dafa am doole trop loolu tax waa dëkk bi may ñu leen jàmm comme ni ma leen ko waxee Astou pare na dem malgré que waa famille yëpp la ñu bañ waaye mënuñ ci dara ndaxte takk nañ ko ba pare ci la nag quelque temps après bu ñu jël décision dem Mauritanie Astou ak jëkkëram jël nañ yoon bi wante seen waa kër loolu gënalu leen seen xol neexul Astou nag au contraire moo ngi dundal mbégte ndaxte jàpp nañ bu ñu génnee dëkk bi moom ak jëkkëram dinañ am jàmm waaye Astou lu ma xamuloon jënd na jaan ci pax ndaxte fu mu jëm ni dina changer àddunaam bu foofu ok après quelques jours bu ñu déparé Astou ak Alassane egg nañ ci biir Mauritanie après bu ñu duggee ci biir dëkk bi léegi desatul lu dul dem mooy village ñoom Alassane waaye jëkkër ji ci la proposé Astou ñu noppale ko quelques jours ci kër ji yaayam balaa ñoo dem seen dëkk ci la Astou nangoo Alassane noonu la ko jëlee mu yóbbu ko kër nga yaayam Astou bu mu eggee ci kër nijaay Alassane ci la gisee ni que kër gi rëy na te rafet na noonu la tourné ci Alassane mu ne ko xanaa yow sa nijaay bi borom alal la Alassane ci la yëngale bopp bi ne ko waaw wante Astou bàyyil sa xel ci tontu bi ndaxte gis na ci kanamu jëkkëram tiitaange te changé na trop ci la ko laajee mu ne ko lu xew sa kanam bi changé na Alassane ci la tourné xool Astou rek jël bagage yi continué yoon dugg ci kër gi Astou depuis bu mu xamee Alassane c'est la première fois mu doxalee lu mel nii Astou moment boobu noonu jaax na la lool ci la dawee topp jëkkër ji ci biir kër gi nee na bu ñu eggee ci la gisee benn paa toog ci benn taatu garab bu nekk ci ëttu kër gi ay nit yu bëri toog ci suuf si basan yeneen ñi taxaw di ëpp paa bi Astou bu mu gisee loolu automatiquement xam na ni que borom kër gi moo nekk nii maanaam nijaay Alassane après loolu rek Alassane teg bagage yi ñëw ba wetu paa bi rek commencé raam ñëw ba si tànk yi fóon ko Astou mu ngi taxaw rek di xool ndaxte affaire bi jaaxal na ko lool lu tax Alassane di def nii te lu gën a jaaxal Astou paa bi xoolul sa Alassane daa jël loxo bi rek teg ko si bopp bi Alassane si la jugee jonkon ba tey xoolul paa bi rek bët dafa sëgg Astou mu ngi taxaw rek
ndaxte affaire bi jaaxal na ko loolu. paa bi ci la tourné rek jaaxal asu rek ci la joxoñee asu mu tourné boppam ci Alassane am na benn affaire bu mu ko wax. Alassane ci la jugee rek ñëw ba si asu téye loxo bi xëcc ko. ni mu xëccee asu dafa fort tellement ba asu bu mu daanoo dafa samp loxo bi si suuf. waaye ba tey taxul ni beneen loxo bu mu téye mooy koy continuer di ko xëcc. ci la ko commencé diri rek asu jug topp ko. ci saa si asu comprendre lan moo koy dal nii. xàmmetul Alassane nekk na beneen nit. waaye jëkkër ji ci la ko xëccee ba si côté paa bi rek buux asu ci la taxawee jaaxaarloog paa bi. asu moo ngi taxaw tiim paa bi ñu ngi xoolante bët ak bët rek paa bi ci la tourné xool Alassane moment boobu exactement rek Alassane ci la yógee ci kaw asu sëgal nga fóon tànk yi. asu ci la ko tontee man lan fóon tànk yi. Alassane répété waat même mooy sëgal nga fóon tànk yi. asu ci la tonte Alassane non jamais duma sëgg fóon tànk yi lu tax ma koy def. bu waxee loolu rek Alassane ci la jubale si kawam nar ko dóor rek paa bi yëkkati loxo bi comme si ku koy wax na arrêté. après loolu rek paa bi ci la joxoñ kenn ku nekk si basan ne ko mu ñëw kooku ñëw ba si paa bi rek paa bi am na lu mu ko dee. après loolu rek nit kooku ci la jubale ci bagage ñoom asu loolu la taalalee loxo asu ak jëkkëram comme si ku leen di wax na leen toog. asu nag moment boobu noonu choc moo ko jàpp loolu tax muy xool waa ji rek mënul buuse. jëkkëram ci la ñëwaatee ba si paa bi ram si tànk yi fon ko jug rek téewaat loxo asu xëcc ko ci la ko yóbbee si waa ji tamit téye bagage yi ñu ànd. asu nee na ci la tourné mu xoolaat paa bi saison bi garab bi ak ñu toog si suuf. waaye asu am benn affaire bu mu bàyyi xel ñu toog si suuf yëpp dañoo ñuul te paa bi naar la ñu taxaw tamit ay naar lañ. moment boobu noonu xelam am na lu mu andi waaye tellu saa di ko xalaat te jëkkëram moo ngi téye loxo di ko xëcc te xamul fan la ñuy dem. quelques minutes après rek waa ji egg na ci benn néeg ci la ko tijjee dugal bagage yi génn waxul dara mu romb asu ak jëkkëram rek kon ne yoonam. jëkkër ji ci la xëcc asu dugal ko ci biir. asu bu mu diggee ci biir néeg bi mu jaaxle lool ndaxte néeg bi nuroowul ak kër gi parce que comme ni ma leen ko waxee woon kër gi rëy na trop yaatu na te rafet képp ku ko gis day xam ne borom xaalis moo ko moom. contrairement ak néeg bi ndaw na xat na te affaire bi salte na. waaye asu amul saatan xalaat ndaxte si moment boobu exactement Alassane commencé téye bagage bi di sànni. asu moo ngi koy jéem a téye waaye Alassane muy continuer rek jaxase na bagage bi yëpp tijji na valise yi sànni yére yëpp. asu jaaxle na loolu ndaxte musul gis kanam bi ni ci Alassane xamewu ko lii changé na trop depuis bu mu duggee si dëkk bi. asu si la commencé yuux lan moo la dal waaye Alassane faale ko muy continuer di jaxase bagage yi. asu moment boobu noonu jaaxle na loolu xamatul lu muy def ci la toog rek di ko seetaan si yàgg Alassane bu mu paree rek ci la sëggee commencé di jooy. asu affaire gën ko jaaxal ci la demee si jëkkëram yëkkati ko mu ne ko yow lan la. waaye Alassane tontuwul mu ngi jooy rek. asu jéem na ko nax waaye dara ba si yàgg rek Alassane jóg comme si nekkuloon moom moo doon jooy léegi mu commencé ranger bagage yi dugal ko si valise bi te ko benn côté rek toog ci lal bi. asu nag ba tey nangul bàyyi mu dem ba si côté jëkkëram toog ci lal bi mu laajaat ko yow lan moo la dal depuis buy ñëwee ba tey da nga xaw a bizarre lan la. Alassane ci la tourné jaaxaloo moom ne ko asu baal ma. asu ci la ko tontee ma baal la ci lan ci li ma naroon dóor bu fekkee loolu kese baal naa la waaye paa bi mooy kan. Alassane moo koy fixé rek nanguwul tontu. asu ci la ko laajaatee paa bi kan la. Alassane ci la ko ne wax naa la sama nijaay la loo bëggati ma wax la. asu ci la ko ne sa nijaay la dëgg la waaye paa bi dafa xaw bizarre lan moo tax ngeen di doxalee nii affaire yi ngeen def nii yëpp dafa xaw bizarre trop te lu tax ngay ram ba si tànk bi di ko fóon en plus nga ne ma def ko leeralal ma xam. Alassane ci la ko tontee fii du Sénégal dama bëgg nga xam loolu ndaxte fii nii dañuy am suñu aada te boo gisee sànq ma nar la dóor ngir aar la kese ndaxte fii nii di leen la dóor te seen loxo du la laal ndaxte si ñoom laa màggee. Alassane ci la jaaxaloo asu mu ne ko du xam nga ni yaa ma gënal lépp lu mu am ci àdduna. asu ne ko waaw. Alassane ci la ko ne kon ko xam nga loolu ngir yàlla rek balaa ñoo génn fii lépp lu mu la wax nga def ko te bu si teg benn baat incha allah après bu ñu génnee dinaa la expliquer lépp. asu ci la commencé insister mu ne déedéet wax ma ko léegi. Alassane nee na déggal wax rek ngir yàlla rek comme ni ma la ko waxee après dinaa la expliquer lépp. asu ci la nangoo. ok moment boobu noonu asu nangu na ndikol Alassane waaye ba tey ay question ñu ngi si boppam lan moo tax ñoom néeg bu ñu nekk moo gën a ñaaw si kër gi. il faut ngeen comprendre néeg bi nekkul saa si bâtiment bi fu mu nekk moo gën a beru te lu tax nit yi nekk ci biir kër gi ñu bizarre surtout paa bi. asu laaj yooyu noonu la nelawaale jour boobu noonu ay xaaju guddi benn bunt bu tëju mooy asu bi mu jugee gisul kenn jëkkëram nekkul si néeg bi. asu noonu la jugee toog waaye ay nelaw jàpp na ko
ci la tëddaatee mu ne ah kii peut-être daa dem si douche bi mu tourné beneen côté bi ba si yàgg ay 5 minutes après dara ba tey gisul jëkkër ji. Asu noonu la jugee mu commencé tiit ndaxte journée boobu noonu bizarre na trop est-ce que dara dalul jëkkër ji noonu la jugee jubal si porte bi rek tëju ko. Asu moo ngi dox si couloir bi waaye kenn newu fa ëtt kër gi lëndëm na loolu. Asu moment boobu noonu moo ngi dox rek waaye xamul fan la jëm quelques secondes après rek ci la déggee benn yuuxu jigéen bu fort. Asu tiit na waaye xamul fu mu jëm ndaxte fu mu nekk nii lëndëm na trop fu mu jugee sax mënu ko gis. Asu moment boobu noonu la commencé gën a moytu bëgg na dellu waaye il faut mu gis jëkkëram ci la commencé jubal mooy fu mu déggee yuuxu yi. Asu muy gën a avancé muy gën a dégg ay bruit affaire bi jaaxal na ko comme si am nay nit yu nekk benn côté bi di def ay fête wala genre yooyu noonu. Asu mooy kon di avancé ba mu xam ne heure yi yëndu rek moo des pour mu gis bruit bi fu mu jugee ci la tegee benn tànk xool ci ginnaaw mbir bi. Asu ci la gisee ni xal bu rëy bi ñuy taal ay nit di ko wëndeelu ñii di fees ñii toog waaye bu mu tourné bopp bi lu mu gis paa bi toog ci benn chaise bu rëy Alassane nekk ci suuf ñu jaaxaloo xal bi seen kanam benn jigéen bi ñu tax nekk foofu di xataraayu. Asu bu mu gisee loolu tiitaange bu rëy ci la ko jàppee waaye taxul mu takk fitam kon ne di seetaan ci la moment boobu na exactement rek benn paa bu ñuul jóge beneen côté bi ànd ak ay nit ñëw toog ci beneen côté paa bi. Paa boobu noonu tamit nit yi dañuy doxal ak moom comme nijaay Alassane bi dañuy ñëw ba si tànkam di ko fóon. Asu mu ngi taxaw ci ginnaaw rek di seetaan ba si yàgg rek ci la gisee ni benn waay te benn jaas di das. Asu ci la tourné xool mooy jigéen ko ñuy takk kooku mu ngi xulli bët yi commencé di gën a xataraay di yëngatu yeneen ñaar nit ñëw téye tànki ci la kenn si ñoom la ko këddee ci kanam pour mu arrêté yëngatu. ok gars yi balaa maa kon il faut mu avertir leen ndaxte lu muy ñëw wax ni dafa xaw a sensible trop bu fekkee ne da ngeen xaw a sensible si affaire deret wala affaire rey mu ngeen avancé vidéo bi. Asu fu mu taxaw noonu moo ngi seetlu ko jigéen ki bàyyi na yëngatu comme si waa ji ñu ko këddee dafa xam wante loolu yëpp terewul waa ji doon daas jaasi moo ngi jege si ko jigéen ki par nànk-nànk ci la nit yi ko téewoon yëkkati ko jigéen ki andi ko ba si ñaari kanam bàyyi borom jaasi bi bu mu eggee si ko jigéen ki ci la téewe karaw fekkante ni ko jigéen ki ba tey dafa xam waa ji ci la jëlee jaasiyam bi awale ko si put bi rek ren comme ni ñuy reyee xaar ci la moment boobu exactement di doon fecc di gën a fecc tamay di gën a foor waaye Asu fu mu taxaw noonu mënatul yëngatu tiitaange bu metti moo ko jàpp mënu saa yëngatu ci la yëkkatee bopp bi pour xool jëkkër ji waaye mënu ko gis si nit yi affaire bi jaaxal ko lool jëkkër ji fa la nekkoon pourtant waaye Asu comme si gisuloon lépp ku jigéen ku ñu rendi gars yi jël ko sànni ko si xal bi nee na exactement buñ ko dugalee ci xal bi rek benn saxaar bu ñuul ko bu mel ni kanam buy ree génn si. Asu bu mu gisee loolu ci la tourné commencé di daw ci la génnee kër gi mu jël yoon bi di daw rek waaye Asu bu mu tourné ci la gisee saxaar bu ñuul bi mu koy topp waaye Asu taxul benn yoon mooy continuer di daw rek ba benn moment rek ci la seeni ay lamp yu tàkk loolu la fa jubalee ngir ut limbal. Asu moment boobu noonu rek ci la commencé dégg ay saret yuy daw si ginnaawam comme si ay bruit mu tourné gisul dara waaye mu ngi continuer di daw xam na ni heure dañ koy jombal mu dem ba waaj ay rek ci lañ ko dóoree benn affaire bu fort si ndigg. Asu ci la daanoo këpp wante loolu yëpp terewul mu jug continuer di daw bi mu demee ba egg côté lumière bi rek ci la déggee ay baat yu bëri di ko woo mu tourné waat waaye dara gisul kenn mu continuer rek di daw ba egg foofu noonu bu fa eggee exactement rek ci la gisee nit yu bëri toog comme si kenn nelawul. Asu noonu la dawee rek dal seen kaw ñoom ñëpp a tiit nit yi ci lañ ko laajee lu xew Asu noonu la leen expliqué lépp mu ne leen am na benn xale bu jigéen muy rey côté yéene. Asu bu mu leen waxee loolu lépp waa koñ bi ñoom ñëpp a jug ñiy jël ay bant ñiy jël ay weñ automatiquement ñoom ñu jubal foofu noonu. Asu nag benn mbeer moo ko jël dugg ko seen kër moment boobu noonu moo ngi sur le choc xamatul fu mu nekk waaye mu ngi dégg nit yi di wax ñun sonn nañ à chaque fois ay xale yu jigéen di réer kuñ fa jàpp nañ ko rey ba mu dee ndaxte ñoom ñëpp ay seytaan la ñuy jaam. ok moment boobu noonu ñun ñëpp jàpp nañ ko Asu rëcc na ndaxte am na ay nit yu ko jàppale te normalement war na nekk en sécurité. gars yi benn affaire rek lan bëggoon xamal Asu gisagul dara ndaxte xamuloon village bi mu nekk nii ñoom ñëpp xamante nañ te lu fa xew ñoom ñëpp a koy defandoo kon looluy firnde ni que Asu rëccagul ndaxte comme ni ma leen ko waxee ñoom ñëpp ay complice lañ. léegi nag ñu ñëwaat si Asu bu mu duggee ci biir kër gi ànd ak mère bi ci lañ ko joxee ndox mu naan bi mu paree ci la jéem a expliquer lépp mère bi ci la ko tontee xam nañ lépp te fii nii à chaque fois ay xale yu jigéen dañ fiy réer te xam nañ ñu ko def yow toogal rek après incha allah lépp dina baax. mère bi bu mu ko waxee loolu Asu si la benn affaire ñëwee si boppam mu ne lu tax waa village bi yéen ñëpp ngeen dégg olof
affaire bi jaaxal na ma lool ndax di nekkuñu Sénégal te rax si dolli nga baal ma ci kàddu bi yow nekkoon nit bu ñuul te en plus sori ngeen frontière bi noo leen def ba dégg wolof. Asu bi ñu ko laajee loolu yëpp mère bi commencé ñàngal kanam bi commencé changé Asu nag ci moment boobu noonu ci la commencé wax si boppam est-ce que laajuma lu ma warut a wax. mère bi xaar lu yàgg balaa moo tontu Asu rek mu jaaxal la moom mu commencé reetaan moment boobu noonu Asu gis na ni que mère bi daa nekk di forcer réewam. après loolu rek ci la ko mère bi ne yow est-ce que xam nga ni yow dañ ko ba dina la rey. Asu ne ko comprendre mu loo bëgg a wax foofu noonu mère bi ne ko est-ce que xam nga ni que dañ ko ba dina la rey. mère bi bu mu waxee loolu Asu jaaxle na loolu moo ngi fixé kanamu mère bi rek ba si yàgg rek mu commencé miir bopp bi di tourné lu muy gis commencé di jaxasoo ci la jógee bëgg daw waaye tànk yi bañ. Asu mu tourné xool mère bi mu ne loo ma def. mère bi ne ko pare nga naan ci la jëlee potu ndox bu mu joxoon Asu bi. mère bi commencé di rey di xaakataay malgré que tànk li ñu bañ. Asu mu ngi juba si bunt bi ngir jéem a génn waaye moo ngi sentir ni que yaram bi bàyyi na ko amatul benn doole balaa moo xam rek mu xool bunt bi ci la gis presque waa dëkk bi taxaw di ko xool. Asu bu mu gisee loolu ci la xamee ni que waa dëkk bi ay complice lañu loolu la perdre conscience bu xam. après loolu Asu bu mu yeewoo ci la gisee ni fu mu nekk xamu ko mu commencé di yuux waaye kenn ci la toogee foofu noonu presque ay 1 heure de temps kenn ñëwul ci la toogee di xaar waaye Asu fuñ ko tëj diroowul ak nekk diroowul ak dara lu mu xam à part ñeenti miiru ban ak benn fenêtre bu ndaw dara neew fa te buntu bi sax dafa mel ni weñ lañ ko defaree. Asu mu ngi toogee noonu rek ci la déggee benn baat bu mu xàmmee baat bi nekkul benn baat bu dul baatu jëkkëram ci la taxawee côté buntu bi di yuuxu turam Alassane Alassane ni mu doon yuuxoo rek ci la sentir ne am na koy tëj buntu bi noonu la arrière waaye buntu bi mu tëjee ko ci la gisee jëkkëram moment boobu noonu Asu xamul nu mu war a def dafa war a dem si moom wala arrière daw. jëkkëram ci la duggee tëj buntu bi commencé di ko jege si Asu di arrière par nànk-nànk jëkkër ji ci la ko ne yow loo may dawee. Asu tontuwul moo ngi koy xool lekk jëkkër ji ci la ko jéem a gëmlooy ko ay bànni ñoo ko dóor ba mu xam que après loolu jëkkër ji ci la ko sauvé mu andi ko fu mu nekk nii. Asu ci la xoolee jëkkër ji mu ne yow jaru saa nga muy jéem a nax maa ngi fàttaliku lu ma dundoon yi balaa maa xam. jëkkër ji ci la xoolee Asu mu rëy mu ne ko waxoon naa la bul laaj bul def dara yow yamal rek loolu rek laa santoon mais yow doo dégg ndigal sa bopp rek léegi yaa ngi nii bëgguma woon affaire demee nii waaye war nga ma ni que mënuñu bokk ak yow dara mënoo dund suñuy dund. Asu ci la ko tontee ban dund rey ay nit bu fekkee ne loolu rek bëgguma bu waxee loolu jëkkër ji mer mu xool Asu mu ne kon yow gis nga lépp. Asu ci la ko ne xale bu jigéen bu ñuy reyam démb gis naa ko bu baax ndekete yow Alassane ndekete reykatu nit nga xaw ma ko woon bu ma xamoon loolu dama mës a dugg si yow. Alassane ci la ko tontee lan mooy nit yow chaque jour yaa ngi rey xar ginaar béy lépp yaa ngi koy rey di ko lekk béy nit rek nga bëgg ma sonal. Asu bu mu dégg Alassane di wax loolu mu jaaxle loolu xamatul sax lu war a tontu ba si yàgg rek mu ne ko doon ndekete ay béy ngay tikkal ak ay nit ndekete yow wéroo de li yëpp gisuma ko woon si yow. Alassane ci la ko ne béy day lekk béy day jur béy day naan lépp lu nit di def si àdduna mala da koy def comme man gisuma lan moo tax ngeen di nangu rey béy ngeen bañ a rey nit yàpp la may lekk yàpp xar mu lay lekk yàpp nit sama yoon neeku si. Asu sur le moment comprendre wax Alassane ci la ne comme yow da ngay lekk nit. Alassane si la ko tontee waaw kay mais yow looy dégg xanaa waxuma la yàpp la rek. Asu bu mu déggee loolu ci la commencé di jooy yu métti danga ma fa seeni lekk. Alassane ci la ko xoolee non ba si yàgg rek mu ne boo defee lu ma la wax dara du la dara. Asu ak jooyam yu métti ci la ko laajee loo bëgg ma def. Alassane ci la xoolee Asu mu ne benn affaire kese dama bëgg nga dund ak ñun nga doxale ni jabar nu muy doxale ak jëkkër loolu la rek wala dee ndaxte li nga nekk sama jabar looloo tax depuis démb ba léegi kenn laalu kenn defu la dara buñ la jaabee dañ la andiwaat ba si man ndaxte xam nañu man maay sa jëkkër te bëggoon naa yëgal benn affaire waa dëkk bi ñun ñëppay lekk nit ma bamtuwaat ko bi nga nekk sama jabar loolu tax démb si guddi kenn defu la dara kon bu fekkee ne nangu ma génne la léegi-léegi présenté la sama papa ak sama yaay ñoo ngi si biti. Asu bu mu déggee loolu affaire bi jaaxal ko sa yaay lu muy def fii nii sa yaay nekkul dëkk bi te en plus moom ak sa papa bàyyante wuñ. Alassane ci la ko ne loolu yëpp histoire bu gudd la sama yaay mu ngi fii nii loolu rek laa la bëggoon yëgal. Asu ci la laajaale Alassane beneen question bu ko merloo mu ne nekkati yow sa yaay xam na ne yow lekk nit nga moom tamit day lekk nit. Alassane bu mu déggee loolu ci la ne boo génn ma bàyyi la fi loolu nga bëgg. Asu ne déedéet yóbbaale ma. Alassane ne ko yow nangu ko mu ne waaw waaye benn condition rek laa si teg mooy man du ma mës a lekk yàpp nit. Alassane ci la ko xoolee mu rëy mu ne bu la neexee après loolu Alassane ci la tijjee bunt bi mu génne Asu ci la ko yóbbee si papa ma yaayam
asu bu mu duggee ba gis yaay Alassane mu mer loolu ndaxte jàpp na que yaay ji da ko tayle parce que xamoon na ne doomam nu mu mel waaye terewul maye woon na ko asu waaye loolu yëpp asu da ko nëbb ndaxte xam na ne bu defee benn faux pas rek gars yi dinañ ko rey leew ko loolu tax bu mu ñëwee si ñoom mu nuyu leen toog sëgg asu benn affaire bi moo ko jaaxal waa famille bi dañoo kontaan loolu ñu ngi rëy di xaakataay moom nag bu mu leen xoolee moo ngi ne si xelam ñii nan lañ mun lekkee ay nit toog fii nii mel ni comme ay nit normal après loolu Alassane ak papam ñu génn ñu bàyyi asu ak yaay Alassane ci la yaay ji jege si moom commencé di waxtaan ak moom rek ci la ko ne asu lépp lépp mu bëgg laaj waxuma ko asu bu mu déggee loolu hésité wul sax ci la ko laaj directement mu ne yow da ngay lekk nit wala yaay ji ree mu ne yow direct nga de mu ne ko waaw damay lekk nit kay asu bu mu déggee loolu affaire bi bettu ko sax ndaxte lu mu jot a dund yëpp préparé na ko ci la ko laajaatee benn question mu ne danga ko judduwaale wala yaay ci la ko tontee mu ne déedéet judduwaale ma ko de il faut nga xam ne waa dëkk bii nii seen jigéen ñi mënuñu jur ndaxte li ñuy lekk affaire bi loolu tax ñuy ut yeneen jigéen ngir takk leen pour jur asu bu mu déggee loolu ci la ne kon looloo tax Alassane takkum yaay ne ko waaw asu ci la ko laajaatee bu fekkee ni yow judduwaale woo noo def ba commencé di ko lekk yaay ci la ko expliqué waa dëkk bi bu ñu takkee jigéen boo xamante ni duy lekk affaire bi bu wasinee rek ba jur doomam bu njëkk ku jigéen ki dina soppaleeku commencé lekk affaire bi maanaam mu doon comme waa dëkk bi loolu moo ma dal te dina la dal yow tamit asu bu mu déggee kàddu yooyu noonu ci la comprendre Alassane reetaan bi mu doon reetaan bu mu ko joxee condition bañ a lekk yàpp nit après loolu asu commencé di saraxu yaay ji jàppale ma ngir yàlla rek jàppale ma ba mu delluwaat suñu dëkk yaay ji ci la ko xoolee mu ne mënuma la jàppale waaye bu fekkee ni yow bëgg nga rëcc ñetti fan nga am ndaxte ñetteeli fan bi am na benn affaire bu ñu organiser comme genre benn fête boobu buñ ko defee rek doo bëggati génn dëkk bi te Alassane ngay topp ba faw yarax si dolli booy am doom di soppaleeku loolu gën balaa ñetti fan yi nga jéem a rëcc daw dëkk bi teelu Sénégal mun naa wax benn affaire pour jàppale la booy daw pour génn dëkk bi def ko bëccëg te toppal naaj bi yaay yi noonu la jógee génn asu fu mu toog noonu ci la xam ne ñetti fan moo ko dese asu tamit noonu la jógee génn bu mu génnee rek ci la gisee jëkkëram ak papam toog ñuy waxtaan asu bu mu tourné xool gis dëkk bi bëri na nit loolu te en plus ñëpp daa mel ni moom lañu xool ñu fa taxawee rek ci la dégg Alassane di ko woo ci la fa jubalee bu mu eggee rek Alassane ne ko fii ba ñetti fan dañuy organiser waat suñu mariage ndaxte mariage bi ñu defoon neexul asu automatiquement ci la comprendre que cérémonie yaay ji bu mu waxoon boobu la te Alassane da ko koy jéem a nëbb kon bu bëgg lee soppale il faut mu jéem a daw génn dëkk bi balaa ñetti fan yi après loolu premier jour bi noonu la jàllee asu ba léegi moo ngi jéem a rëcc waaye xamul nu mu ko war a defee ndaxte Alassane da ko tere génn kër gi loolu la fa toogee ba jour bi jot maanaam jour cérémonie bi asu jàpp na si xelam loolu yi mënatul rëcc jeex na jour boobu noonu si guddi nelawuloon ndaxte xam na ni lu ko doon xaar ay buur fajar ci lañ fëgg seen néeg Alassane bu mu tijjee nekkul keneen ku du yaayam yaay ji ci la ne il faut mu yóbbu asu mu won ko teen bi fu mu féetee Alassane ci la ko ne yaay baa loolu wóor kii mën na rëcc mu daw de yaay ci la ko tonte kii bu dawee fu mu jëm xamul saa dëkk bi fu mu féetee Alassane ci la nangoo bu ñëw yi asu fekkante ni nelawul woon sax ndaxte dégg na ñoom li ñu doon wax yëpp ci la ko ne àndal ak sama yaay dala bëgg woon teen bi asu ci la jógee topp yaay ji ci yoon bi yëpp kenn waxul ñoom ñaar ñoo ngi dox rek ba ñu génn dëkk bi ñuy dox rek ci lañ doxee ba affaire bi commencé yàgg asu ne ko ba tey eggaguñ teen bi sori na de yaay ji tontu ko romb nañ teen bu yàgg asu ne kon ñun fu ñu jëm bu fekkee romb nañ teen bi mu ne ko xanaa yow bëggoo dellu Sénégal asu ne ko bëgg naa teelu kay yaay ci la ko ne kon noppil nga topp ñu asu ci la defee yaay ji mu ko santaale mu topp ko rek yaay ji di dox ba si kanam rek ci lañ séenee benn dëkk yaay ji taxaw tekki xaalis bu nekk si sëram jox ko mu ne yaa ngi gis boo demee si dëkk bi neel na la yóbbu frontière bi bul taxaw benn yoon boo eggee Sénégal nag foog naa ne mën nga dellu ba seen kër asu bu mu tëye xaalis bi mu commencé di sant yaay ji yaa ko jërëjëf ba si yàgg rek mu ne ko yow lu tax nga def lii te ñoom buñ ko yëgee duñ la rey yaay ci la ko tontee dalañ ko yëgee fekk yaa ngi Sénégal damay ne da nga rëcc rek mënuñ si dara te lu tax ma def ni lekkul leneen lu dul jamono yi ma nekkoon si situation yi bëggoon naa ko mel ni man ñëw jàppale ma waaye gisuma woon kenn tey jii yow yaa am chance boobu noonu kon dawal nga dem yaay ji bu nga ko waxee loolu asu ci la jubali si dëkk bi daw dem bu mu eggee si frontière yi mu delluwaat Sénégal ba egg si dëkkam bu mu delluwaatee si mbokkam yi ñoom yoo xamuñoo lu mu fi def te moomu jëkkëram quelques jours rek lañ fi jóge lu tax mu ñëwaat moom kese asu ci leen expliqué lépp bu mu leen waxee loolu yëpp benn affaire bu garaaw mu xew si dëkk bi
ndaxte ñoom ñëpp dañoo jóg dàkk ci dëkk bi famille yaay Alassane bi ndaxte dañoo jàpp ni ñoom ñëpp ay dëmbal la. Asu jëm na la expliquer ko ñoon defuñu dara waaye waa dëkk bi bëgguñu ko dégg te bëgguñu jël benn risque. léegi nag gars yi histoire bi presque ni la jeexee ndaxte après loolu Asu mësatul déggaat Alassane wala yaayam. quant à Asu nag problème xel mujj na ko dab même bu fekkee ne mujj na am beneen jëkkër bu am ay doom feebar boobu moo ko mujj jàpp ba faat ko comme ni ma leen ko waxee woon si début vidéo bi. histoire bi surtout Asu moom ko raconté maanaam Bousso moom nag yaayam moo ko raconté histoire bi yëpp te waa famille yëpp dañ koy wax loolu tax mu bëggoon partager histoire bi ak ñun. léegi nag gars yi ñoo ngi si fin vidéo bi wax leen ma loo leen xalaat si histoire bi na jàmm yaa ngi si yéen.